أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الصافات مكة لواتي téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ci kawtéef. bismillah sos na ma sama wax ci tudd turu buur arrahmaani buur bay aji yërëm bépp mbindeef ci àdduniya, arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira yàlla nañ ci bokk. barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wassaafaati waat na ma ci way sàppe yi, safan ak sàppe. fa zaajiraati topp waat na ma ci way jàjji, zajran ak jàjji. fa taaliyaati topp waat na ma ci way jàng yi, zikran ak jàng. buur mooy gëñ ci malaaka yi nga xam ne ñooy sàppe ngir jaamu ko moom subhanahu wa ta'ala. malaaka yi nga xam ne ñooy jàjj niir yi di ko màng bam taw. malaaka yi nga xam ne ñooy jàng alquran ak jàng. ñu ne lu tax mu tanis ko te malaaka yi ñuy sellal lañ walis unufatu ak dukoratu. ñu ne tanis gi lafziyu la, waaye tansih gi ñu leen sellal maana la. waxi ñenn ci borom tafsir yi wala lim namu ci asaafaat mooy jaamam yi jigéen yi sàppe di jàjj seen bakkan ak di jàngal Quran, wala jaamu yàlla yëpp la ci namu. ndax nit buy julli balaa commencé fokk mu sàppe. buy sàppee ba noppi jàjj bakkan yi ngir ñu toroxlu, ñu soobu ci julli gi jàng alquran. kon fa saafaati wa saafaati waat na ma ci way sàppe yi, safan ak sàppe ngir julli. fa zaajiraati waat na ma ci way jàjji bakkan yi, zajran ak jàjji. fa taaliyaati waat na ma ci way jàng yi, zikran alquran. wala ci wàllu taraqi la, mooy lan? saafaat boromi ngënal lañ, ña ngay soobu, waaye zaajiraat yee leen gën. taaliyaat yi topp ci ñoom. wala bu dee ci wàllu jege yàlla, saafaat yi ñoo gën a kawe, zaajiraat yi topp ci, taaliyaat yi topp ci. lu ci mën a xew ñi yàllay gëñ ñu màgg lañ fa moom. moo ana luy jawaabu xasam ji. inna ilahakum naka buur seen te mooy yàlla la waahidun benn la. yàlla kenn la, benn la, dong la, rekk la, kottu la, amul ñaar amul ñett. ana koo koy kan? rabbus samawaati mooy borom asamaani juróom-ñaar, wal ardi ak suufi juróom-ñaar, wa ma baynahuma ak li ci diggante seen. wa rabbul mashariqi
te mooy borom fenku yi tamit. tudd na masharix jamoo ko ni mu ko tuddee ci muzammil ndax jant bi bés bu ne mu fenk bés bu ne mu so kon xat mi dina ci fenk ñetti téeméeri yoon ak juróom benn fukk ci atum weer wi bu dee atum jant mi ñetti téeméeri yoon ak juróom benn fukk ak juróom moo tax mu tudd rabbul mashariqi wal magharibi dana ko tasniya ci suratu rahman ndax mashriqu shitaa'i ak mashriqu as-sayf yépp bu mu ci mën a am rek moom la suñu borom moom jant bi fenk jant bi so moom asamaan yi moom suuf si maanaam ki bind loolu moom yooyu yëpp kooku rek yàlla joo xam ne moom la xeeyoo moo xeeyoo ñu jaamu ko gëj na ci yu màgg yi yëpp ngir wan ñu ne moom rek yàlla inna ilahakum la wahidun yu màgg yooyu wax nañ ko mooy malaaka yi wala mooy jaamukatu yàlla yi wala sax mooy arwaax yi ba yàlla bindee leen rangale leen ñu nekk ñeenti sàppe yonantu yi sàppe aarifoona yi ak awliyaaw yi ak jullit yi ak sàppe yi nga xam ne julliti simple yi ñoo ca nekk ndax jullitu muumin ak jullitu muslim duñ benn ak sàppe yi yéeféer ak naafeq yi ñoom ñëpp mu ne leen alastu bi rabbikum ñu ne balee loolu lay fàttali boobu wala màggaayu xew-xew boobu ci lay gëñ subhanahu wa ta'ala wala malaaka yi sàppe ci jaww ji ci lay gëñ wala ci asamaan si wala ci arasham ci ñooñ lay gëñ yonentu sallallahu alayhi wasallam bés wax na ne asamaan yëngu na te mooy yëngu ndax amul benn bërëb boo mën a taxaw bu mat chevre lu dul malaakaan fa taxaw di jaamu yàlla mbaaru ko di jaamu yàlla mbaa sujjóot di jaamu yàlla wax na bés man dana ma gis lu ngeen dut gis dinaa dégg lu ngeen dut dégg asamaan yëngu na te moo yey amul benn barab boo xam ne ñeenti baaraam xaj na fa lu dul malaakaan fa teg jëram su jootal boromam wallahi su ngeen xamoon li ma xam da ngeen reelu tuuti waaye da ngeen jooy lu bari de te du ngeen mën a bànneexooti ci jigéen ñi ci kaw lal yi di ngeen génn ci àll bi di toroxlul yàlla mu ne man danaa di ngéeju sax ma nekkoon ak garab yonentu sallallahu alayhi wa sallam ragalam yàlla toll na foofu alayhi salaatu wassalaam kattan yooyu nag ci la yàlla gëñ def jawaabu xasam gi mu ànd ak inna ba pare ànd ak laamu xasam tarug weddi yéeféer yee tax wala tarug bëggal jaam ñi ko gëm baax la seen tarug weddee tax mu feddali gu tar gi wala bëgg jaam ñi gën a toroxlu tax mu feddali gu tar gi inna ilahakum la wahidun te kooku moomam asamaan moomam suuf moomam li ci seen diggante moomam lépp ndax ku mel noonu war nañoo jaamu ko dul moom tontu la mooy déedéet inna naka ñun yàlla zayyanna ñoo taaral sama asamaan a duniyee gaa ji jege suuf bi zinatil kawaakibi ci taar yaa moom biddiw yi la maanaam ci seeni leer
wa xifdan te ñu wattu ko ak wattu min kulli shaytaanin ci bépp shaytaane maaridin bay aji féttéerlu wala bidiw ñoo nekk di xifdan ak wattu min kulli shaytaanin maaridin bépp shaytaane boo xam ne rek waaw nar naa féttéerlu ba dem sàcc dégg rek fekk fa malaaka ya ña ngay wattu fekk fa biddiw ya juum ya cay jógee waaw di leen rey malaaka yi yàllaa ngi leen def ci barab yu ko neex yépp juum yi noonu asamaanu ji féete asamaan ji féete ñun yàlla def fa waaw biddiw yi ngir lan mu taaral asamaan waaye ngirit mu di wëttu ba nga xam ne benn shaytaane dootul mën a jàllati jëmmalaw laala laa yasmauna duñ mën a dégloo ci ilal malay jëm ci mbooloo laa bay ji kawe ma muy mbooloo malaaka yi sama borom ci kattanam ak mandoom ak ci xereñam mayoon na shayatin yi ñuy mën a dugg ci asamaan yi di sàcc xabaar di ko jox seeni buxaaba ba sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam juddoo nag mu xaar asamaan yépp ba ci asamaanu ñetteel ñu mën a joti asamaanu ñetteel waaye ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo asamaan yépp lañ leen tere amul kenn ci ñoom kuy jéem a sàcc dégg lu dul na rek ay juma ngi ñëw dal ci sa kaw wa yuqdafuuna def na sànni leen ay juum min kulli jaanibin tukkee ci bépp wet ci goxe asamaan duxuuran muy ñu nekk ñu taq ak dàq wala hum taaji sax la ñeel leen wa alaxira azaabun mbugal waasibun mayaji sax illa man xatifa ndereku fëkk na alxatfata fëkk gi mooy dootuñ ma déglooti xanaa rek ñu sàcc ak sàcc waaye buñ sàccee sàcc bu gaaw googu it dégg benn baat lu cay tege faat baahu topp ka ko def shihaabun juum thaqibun boo xam ne aji bënn la ko wala aji lakk la ko wala aji xalak la ko wàlluy xikma nag ci shayatin yi ñu bind leen ci safara ba pare ñu leen di dàqee safara ndax safara mën naa lakk safara waaw waaw weñ a ngi nii boo jëlee weñ gu ko bu doole boo ko utiliser mu dakk ko naka noonu nit ci suuf lañ ko bind waaye boo ko mbéjee mu métti te yéen ñaar ñëpp ci suuf lañ leen bind kat waa su fekkee ne ñoom xam nañ ne duñ jot liñ bëgg a am buñ demee ñu dàq leen lu tax kon ñuy kon ne di dem loolu koy xool ko ci kii war géej bés bu ne mu taseeg juum ak lab yoo xam ne bakkanam mën na caa des te du tere boo ëllëgee mu demaat ngir yaakaar mucc ñoom it bés bu ne buñ leen dàqee du tee ñu dellu ngir yaakaar ne danañ am buur ci mandom nag muy seetaan léeg-léeg ñu sàcc benn baat rek waaw daal di ko étaler boole ci ay nar loolay tax nga dem ci buxaabakat bés bu set mu wax la lu dul dëgg ba benn bés mu wax la lu tombee rek nga ne kii kay moo fi mën fekk fay fen yàlla rek moo xam subhanahu wa ta'ala illa man xatifa lu dul ku fëkk na mu alxatfata fëkk ga fa atbaahu topp ko shihaabun juum thaqibun bay aji halak ko bay aji lakk ko bay aji bënn ko fastaftihim laaj leen ñoom waa Màkka yow mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam aw ndax ñoom ashaddu ñoo gën a tar xalqan ci bind am man xalaq naa wala ñu bind nañ ko malaaka yi ma bind ak kattan gi ma leen jox ndax waa Màkka yéem gi ñu yéem seen bopp dañu foog ne ñoo gën a tar malaaka yi inna xalaqnaahum ñun de bind nañ leen ñoom doomu aadama min tiinin tukkee ci ban laazibin bay aji taq ci loxo doomu aadama li muy rëy yëpp maa ngi leen bind ci ban boo xam ne dafay taq ci sa loxo akuñ bind ci ban buy taqee ndax mën nga am kàttan ba toll ni malaaka yi wala mën nga am kàttan bay dékku yàlla bal li fi nekk yow yonent yàlla Muhammad ajib te yéemu nga wa yasxaruun waaye ñoom ña ngay reetaan de xam nga moo tax nga yéemu ci bindug yàlla gi xam nga moo tax nga yéemu ci kii nanguwul a gëm waaye ñoom réer a tax ña ngay reetaan sa yéemu gi wa ida zukkiru ndem waareef na leen laa yazkuruuna duñ waaru de wa ida raaw ndem gis nañ aayatan kéemtaan niki xotteeku weer wi yastasxiruuna waaw ñuy rek yëjji kéemtaan ji naan lii daal sixrun mustamirun njabar la rek bu continue wa qaalu ñu ne in haada déet lii illa sixrun lu muy njabar mubiinun gay aji bir di weddi nag dekki naan ay ida mitna ndax suñ dee wa kunna tañ nekk turaaban suuf wa idaaman ak yax inna ñun la mabuuthuna ñu ñuy dekkil lañ awa baawna wala bàyyi suñu la waloon na yooyu way njëkk qul waxal yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naam waaw des na dekkil leen de wa antum te mbir moom yéen daaxiroona ngeen di way torox sax fa innama hiya xamal ne mbir mi zajratun ab jàjj lay doon waxidatun gara benn fa idaahum boo ñoom rek yanzuruna ña ngay xool tey xaar luñ war a def ci ñoom nag wa qaalu wax nañ ñoom yéeféeri keroog bu jàjj boobu ñëwee ñu dekkil leen ña ngay wax yaa waylanaa woo nañ bugal suñu haada lii yawmu diini mooy bésu xisaab bi haada lii yawmul fasli mooy bésu tàqale diggante mbindéefi alladi bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen bii ci moom tukadiboona di ko weddi bu ñu waxee ne yaa ñun de am nañ mbugal ndeke tey ji mooy bésu xisaab bi ñu ne leen waaw bés bii kay ci la ñuy tàqale diggante jaam yi bés bi mooy bés bi ngeen doon weddi ñu ne leen ushuru malaaka yi sama borom daal di leen wax ne leen ushuru fang leen alladina gaaña nga xam ne zalamu tooñ nañ seen bopp ci sababi weddi gi ñu weddi woon fang leen wa azwaajahum ak seeni àndandoori seytaane wa ma kaanu ak lañ nekkoon yaabudoona di ko jaamu min dooni laay walis yàlla fahduhum wan leen da ngeen màng leen ila siraatil jahim jëm ci yoonu sawara waqifuhum da ngeen taxawal leen innahum naka ñoom mas'uluuna ñu ñuy laaj lañ duñ jógee seen bërëb lu dul dinañ leen laaj lépp luñ mos a wax ak lépp luñ mos a def ba pare sampa tàbbaleen safara nag sama borom ne maa lakum loolu leen yaa tanaasaroona ba du ngeen dimbale ante seen aada ci àdduna mooy ku ci am problème keneen jóg dimbale la tey yéen a ngi nii di dem safara lu tax du ngeen dimbale ante bal li fi nekk hum ñoom al yawma tey mustaslimoona way womatu lañ de torox nag wa aqbala jublu baaduhum leen ni ñoom ala baadin ci lenn ci ñoom yatasaaluuna ña ngay laajante ka yeddante di xuloo xaalu ña doon topp wax ne innakum yéen ñiñ doon topp kuntum nekkoon ngeen ci àdduna taatu nana di ñu ñëwal anil yamini ci wàllu goo xam ne danañ leen wóolu ngir ngëñ gi ngeen di ngëñe wala anil yamini ci wàllu ndeyjoor yéen ak ñu doon ñëwal ci wàllu ndeyjoor lan ñu lan ñëw leen rek topp ñu xaalu ñañ doon topp nag daal di leen tontu juróomi tontu ba li fi nekk lam takoonoo
neew leen woon muminina di way gëm ñun réeraluñ leen da ngeen a weddi woon rek ni ñu weddee woon ñaar wa ma kaana déet di nekk wa ma kaana amut lanaa ñeel ñu aleykum waral leen min sultaanin benn kattan goo xam ne mooy tax ñu mën leen a not ba ngeen weddi moom ku ko def rek yow la neex nit lu mu bari doole mënta jot ci sa xol bi bal li fi nekk kuntum nekkoon ngeen xawman di aw ni taaxiina ñuy wëy réer rek da ngeen a beewoon niñ beewee rek ñun fa xaqaa war na alaynaa ci ñun ñëpp xawlu rabbina waxi suñ borom jëm ne laam laa na jahannama minal jinnati wan naasi ajmaina inna naka ñun la zaa'iquuna way mos lañ mbugal mi de ñun ñëpp ay mos mbugal mi fa axwaynaakum dëgg la ñoo leen beewloo woon ndax inna naka ñun kun naa nekkoon nañ xaawi ne di way beew de ndax dañoo beewoon woo leen ci beew ngeen topp ñu buñ baaxoon it woo leen ci mbaax rek ngeen topp ñu fa amul dara du ko mën a joxe faaqidu shay laa ya'tihi te wolof mu ne picc mu lakk taat moo gën a bëgg morom ñun liñ xamoon lañ leen jox that was fair enough buur ne fa innahum naka ñoom yawma idin bés booba mu yawmal qiyaamati wil azaabi ci mbugalum safara mi mustarikoona booy bokk lañ ko de ñoom ñëpp rek ñooy bokk mbugal mi niñ bokkee woon mbewte mi yal nañ ci yàlla boole musal inna naka ñun kazalika naka nii nafaalu la ñuy def bil mujrimina waaw ci way tooñ yi rek de ñiy tooñ bokk tooñ gi naka noonu lañ leen di boole mbugal rek de wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan bu fekkee ne nit ñaa ngiy tooñ te yow fexewo bañ bàyyi tooñ wa it sama borom dafa lay boole yàkka tooñoon assaakitu an ilxaqi cheytaanun axrasu innahum naka ñoom yéeféeri kaanoo nekkoon nañ ci àdduna ida qiila ndem waxeef na lawum ñeel leen laa ilaha illa allahu yastakbiroon ñuy rëylu suñ leen waxaan laa ilaha illa allahu ñuy rëylu te kàddu gi kat mooy kàddu gi gën a rëy ci kàddu gu nit mën a jaamoo borom subhanahu wa taala sayidna Musa alayhi salatu wassalaam bi ko sama borom joxee tawraat dafa ñaan sama borom ni ko ay sama borom maa ngi lay ñaan nga xamal ma ñaan goo xam ne ci laa lay ñaanee mu ne ko ñaanee ma ci barke laa ilaha illallah mu ne ko sama borom ñëppay ñaanee ci laa ilaha illallah dama bëgg nga jagleel ma ñaan goo xam ne duma ko bokk ak kenn mu ne ko yow Muusa asamaan yu juróom-ñaar ak ña ko dëkkee suuf yi juróom-ñaar ak ña ko dëkkee géej yi ak la ca nekk suñ leen tegoon ci balance teg laa ilaha illallah ca balance ba ca des laa ilaha illallah màng leen laa ilaha illallah ku ko wax ànd ak mu sell ci sa xol boo dee dem aljanna yonentu sallallahu alayhi wasallam ne man qaala laa ilaha illallahu muxlisan daxala aljannata laa ilaha illallah dara yamut ni moom yonentoo ngi nii sallallahu alayhi wa sallam bés dafa toog ak ay saxaabaam sayidna abubakar ang ci sayidna umar ang ci mbooloo lañ sayidna abu hurayrata ne yonentu daal di génn bi mu génnee mu yàgg ñu ragal am lu ko jot gis nga saxaaba yi niñ bëggoon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam neen ñu jóg nag di ko seeti mu ne man maa njëkk a jóg di ko wut ku nekk ci ñu nit jóg di ko wut ne ma ñëw ci benn tool ci tooli lansaar yi bi ma ñëwee gisuma ne am naa buntu bu ma jaaree yéeg miir bi nee na ma daal di ñalgu miir bi nii kundu di ñalgoo ma dugg fekk yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma Abu Hurayra ma ne ko waaw yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma lu xew mu ne ko dangaa toogoon ak ñun ba génn yàgg ñu ragal ne
dafa am waaw ñu la dogaale wala dara xew ñu tiit ñun ñëpp ñu jóg di la wut ma ñëw fekk la fii maa ngi nii nit ñi ñu ngi sama ginnaaw di la wut yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ma yow Aba Hurayra daal di ma jox ay dàllam génnal ak sama ñaari dàll yi koo taseel ci ñi ci gannaaw miir bi muy wax laa ilaha illallah te wóolu ci xolam ne laa ilaha illallah na nga ko bégalee aljanna nee na ki ma njëkk a taseel mooy Seydina Omar mu ne ma Abu Hurayra ñaari dàll yi pour lan la ma ne ko ñaari dàll yonentu la sallallahu alayhi wa sallam nee na ma génn ku ma tasee fekk yaa ngi seede ne laa ilaha illallah ànd ak xol bu wóor ci bu wóolu laa ilaha illallah mu bégal ko aljanna nee na Omar daal di ma dóor ci sama diggante ñaari weeni naa ne ma daal di rek daanu bi ma waaw jékkee rek mu ne ma jogal yow nga dellu ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma jogal nee na bi ma ne ma dellul waaw ma dellu ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam maa ngi waaw di jooy nag nee na Omar dab ma fekk yonentu sallallahu alayhi wa sallam ma nga fam ne woon bi ma yegsee mu ne ma Abu Hurayra loolu yow ma ne ko Omar laa njëkk a taseel wax ko li nga wax waaw mu daal di ma dóor ci sama diggante ñaari wen yi ba ma daanu daal dina ma dellul yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne Omar lu tax nga def loolu mu ne ko yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay jotee sama ndey maa ngi lay jotee sama baay di la jotee sama ndey ndax yaa yónni Aba Hurayra jox ko sa ñaari dàll ne ko képp kum taseel ngay wax laa ilaha illallah te sa xol wóolu ko mu bëgg la aljanna mu ne ko waaw mu ne ko yonentu bu ko def damay ragal nit ñi waaw wakkilu ba nga xam ne dootuñ jëfati yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon baleen bon am na ci borom xam-xam yi ñu ne yonentu dafa wax ne buñ wakkiloo sax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na Seydina Muaaz bés fekk Muaaz mi ngi war ak moom ci daawa ji ñu war ne mu ne ko yow Muaaz ibn Jabal mu ne ko labbayka ya rasulallah wa saadayka mu ne ko yow Muaaz mu ne ko labbayka ya rasulallah wa saadayka ba muy ñetti yoon mu ne ko amul kenn koo xam ne ma ngay seede ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te fekk muy dëgg ci xolam lu dul yàlla xaraamal na safara ci moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu Muaaz ne ko lu tere ma wax nit ñi loolu ndax ñu bég yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon ñu wakkirlu waaye Muaaz wax na ko ci mujj dundam ndax lan dafa doon bañ rek nëbbu xam-xam moo tax mu wax te alsum nag mooy bañ a def bàkkaar waaye bañ a def bàkkaaru nëbbu xam-xam la waaye ndax foog xamoon na ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy tere duuloon tere tahrim waaye tere tanzih la bu doon tere tahrim kon buy dee du ko wax laa ilaha illallah ngi noonu képp koo xam ne moom nga mujj a wax dugal janna yàlla ñu yàlla boole ci ñooñ laa ilaha illallah yéeféeri nag buñ leen waxaan wax leen laa ilaha illallah dañ daan rëylu wa yaquluuna ñu naan ay naa ndax ñun la taariku alihatina way bàyyi lañ suñu yàlla yi li shaa'irin ñeel waykat majnuunin bay aji dof ndax Muhammad mi nga xam ne fay wéy rek te dof la dina tax ñu bàyyi suñu yàlla yi ñoom gëmatuñ yàlla yamuñ ca ña ngay tuumaal yonentub yàlla bi njabar ñu ngi koy tuumaal wéy ñu ngi koy tuumaalum dof yàlla tontu bal li fi nekk jaa addikee na moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam bil xaq ci dëgg wa saddaqa te gëm na almursalina ñu yónni ña yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñëwul pour weddi benn yonentu bu fi jiitu woon dafa ñëw indi dëgg ji nga xam ne mooy far bokkaale waaye dëggal ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci yonentu ni ki Seydina Isa ni ki Seydina Musa ni ki Seydina Ibrahima alayhim salaatu wassalaam innakum naka yéen yéeféer yi la zaa'iqul azaabi way mos ngeen mbugal mi la lii mi mbugal ma yaaji métti wa ma tujzawna deefu fay leen illa ma kuntum ndere la ngeen nekkoon taamaloona di ko jëf illa ibadallahi ndere jaamu yàlla yi almuxlasiina ña nga xam ne ñooy ñuñ sellal ñii way gëm ñooñ danañ mucc ci mbugal ma ana ñooñu lu ñuy am walaayka ñooñu le gaay
lawum aji sax la ñeel leen ci aljanna rizqun wërsëg maalumun gara buñ xam fawaaki waay fooy téef woowum te ñoom mukramuuna ñu ñuy teralee teraangaay yàlla lañu fii jannaati naimi ci ay janaay xéwal ala sururi ñu nekk ci lal mutaqaabiliina mbir moom ñuy woy janoo waaw nekk ba ca dàq mooy janoo yutaafu def na wër alayhim ci ñoom bi kësin ci kaas min mainin tukkee ci sewndeeri sàngaraay aljanna baydaa muy aji weex lazatin muy aji neex tuddee na ko lazatin waxul lazizatin muy boromu neex rek la ci jublu waaye mubaalaxa la ci mellal li shaaribiina ñeel way naan ko bokkul ak sàngaraay àdduna nga xam ne dafa sibu ci xet sàngara si nag dafa rafet ci couleur neex ci xet neex ci cafka laa fiyaa di nekk ca xawlun lu yàq seen xel wala hum dit ñoom an haa ci sababu si sàngara sa yun sa foona def màndel leen du sàngara soo xam ne soo ko naanee mu métti sa bopp wala mu lay màndil déedéet sàngara la soo xam ne baydaa lazatin li shaaribina yonentu nag ne ku bàyyiwul sàngaraay àdduna doo mos ci sàngaraay aljanna yal nañu yàlla musal ci sàngaraay àdduna te may ñu sàngaraay aljanna barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa indahum aji nekk la fa waa aljanna qaasiraatu tarfi soxna yoo xam ne way gàtt ji pet lañ xooluñ ku seeni jëkkër iinun way rëy bët lañ te rafet la ko ka annawu na boo leen di xool ci melo baydun ñu ngi mel ni neenu bànjooli maknuunun bërëb buñ nugg waaw ci biir du xam rek waaw nga xam ne dara du ko jot ci pënd mbaa ci tilim fii jigéen lu rafet bu génnee rek pënd bu génnee rek ñaq bu génnee rek tilim bu génnee rek waaw salte bu toogee lu yàgg sanguwul rek commencé soppeeku ñooñu nag duñu soppeeku mukk dara du yegg ci ñoom lu dul rek lu leen di gën a rafetal wa aqbala daal di jublu nag baaduhum leen di ci waa aljanna ala baadin ci ñeneen ñi yatasaaluuna ñuy laajante ñoom seen laajante bokkul ak laajante waa safara seen laajante xuloo la waa aljanna nag seen laajante waaw bànneex la fa aqbala jublu baaduhum leen ci ñoom ala baadin ci lenn yatasaaluuna ña ngay laajante di fàttaliku lii weesu ci àdduna xaala wax xaayilun aji wax minum ci ñoom inni naka man kaana nekkoon na lii ñeel ma xarinun àndandoor bu daan weddi dekk yaqulu ko ma daan wax di ma xéjji ay naka ndax yow la minal musaddiqina yaa ngi bokk ci ñi gëm dekki ay zamit naa ndax buñ dee wakku naa dañ nekk turaaban di suuf wa idaaman ak yax inna naka ñun la ma diinoon na ñuy xisaab lañ xaala moom aji wax joo ci aljanna ne ñam nekkal ci biir aljanna halantum ndax yéen muttali'una way yër ngeen waa kay leen ñu yër waaye ba xam ndax danañ gis sama waa ji fu mu ne fa talaa mu daal di wër moo yër ndax ñële dañoo bañ a yër moom rek mu yër wala dañoo nangoo ànd ak moom yër waaye moom moo xam kam doon wax ba mu yëree mu gis ko dafa talaa mu yër faraaw mu gis ko fii sawaa'il jahim ci digg waaw safaraay jahim xaala mu daal di wax tallaahi barke yàlla in kitta xaw nga de la tur diina dama halak yow mi de xaw nga ma halak ci beewloo gi nga ma doon beewloo ak weddi gi nga doon weddi te yaa ngi doon ànd ak man moo tax kuy ànd ak rek na nga ànd ak ku baax boo àndee ku bon boo moytu rek mu beewloo la walaw laa ni'matu rabbi su dul woon xéewalu sama borom gim ma xéewalee ngëm la kuntu ma nekk minal muxdarina di bokk ci ñi teewal safara ànd ak yow de mu ne waa aljanna nag ña ngay laajanteeg bànneex afama nahnu àndax ñun afama nahnu àndax déet ñun bi mayitiina ñi way deeti
illa mawtatana lu dul dee suñu luulee gaay ji njëkk wax nañ ne bés biñ gisee ñiy rey dee yàlla dana ko indi ci melow kuy daal di ko rendi daal di wax ne yéen waa aljanna bel leen ba faw yéen waa safara bel leen ba faw bés boobu nag waa aljanna dinañ bëgg ne kon ñun duñ dee te dul suñ dee gu njëkk gi xéewal yi nekk ci aljanna kenn mosu koo gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na bët mosu koo gis nopp mosu koo dégg mosta toq ci xelu ku yàlla bind aljanna ngi noonu bu ñu indee jaam bi aljanna bu fekkee ne mooy ki gënoon a sonn ci àdduna yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ ko indee suub ko ak suub rek ci aljanna laaj ko ne ko yow nit ndax mos ngaa sonn mukk ci àdduna mu ne wallahi mosta am àdduna mosta am tat bu mosa wàcc ci man mukk waaye ki gënoon a xéewu ci àdduna buñ ko dugalee safara benn suub rek génnee ko buñ ko laajee ndax mos ngaa xéewu ci sa àdduna mu ne wallahi ba ma juddoo ba léegi mosuma xéewu moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne aljanna bët mosu koo gis nopp mosu koo dégg mosta toq ci xelam doomu aadama waa aljanna nag ña ko kontaan bay laajante naan afama nahnu ndax doot ñun bi mayit yi na ñuy woy deeyaati illaa mawtatana ndere dee suñu alulaa gaya ji njëkk wa ma nahnu déet ñun bi mu'azzabina ñuy mbugalati inna haada naka lii waa aljanna di wax inna haada neka nekk giñ nekk fii ci aljanna la huwa moom alfawzu mooy texe al azimu gaay ji màgg de waa aljanna xéwal gii ñuy fàttaliku xéwal gi ñu nee rek mooy texe gu mag de buur ne li misli haada ñeel kem lii fal yaamal na jëf al aamiloona way jëfi de képp kuy jëfati na jëf ngir lii nga xam ne moom la waa aljanna di xéwloo de waa aljanna li ñuy fàttaliku ak la ñuy dund buur ne kuy jëfati na nga jëfal loolu azalika ndax xéwal gi waa aljanna nekkee xayrun moo gën nuzulan ci ngan am shajaratu zaqum wala safaraay zaqum gi nga xam ne moo gën a bon gën a wex gën a xesaw ci safara yi gën a xesaw ci garab yi maanaam garabi zaqum gi nga xam ne moo gën a xesaw gën a weex gën a bon ci garab yi ndax moo gën wala li waa aljanna ne kay gën azalika ndax xéwal gi ñu tuddal waa aljanna xayrun moo gën nuzulan ci wàccu ngan am shajaratu zaqumi wala garabi zaqum inna naka ñun yàlla jaal naa def nañ ko fitnatan muy fitna li zalimina ñeel yéeféeri innaha naka garabu zaqum shajaratun garab la taxruju goog dana génn fii aslil jahimi ci cosaan ci xóot-xóotu jahim taluha booy xool fenkam ba ñuy nuraleeg talu naxli ka annahu dafa mel ni ruusu shayatin booy xool banqaasi zaqum ma nga mel ni ay boppi seytaane boroom xam-xam yi ne shayatin danañ ko tuddee jaan yu ponkal yu ñaaw yu ñàng yu mën a lore yooyu la ndax boo ko tuddee loolu doo ko mën a tuddee seytaane yi dëgg-dëgg ndax seytaane yi dëgg-dëgg luy réeree melo la te luy réeree melo kenn du ko joxe misaal pour xam ne luy réeree melo ñu ne ankay ndax seytaane bu dee it xamuñu ko waaye ku nekk ci ñun buñ tuddee seytaane
ci sa biir yow am na melo wu bono bon woo xam ne moo lay tiital waaw moo lay jaaxal mooy ñëw ci sa imagination te kenn bokkaliwu kook sa morom moo tax buur bàyyee ku nekk melo wu bon woo nga xam ne moom ngay gis ci sa biir comme seytaane mu melal mbonu garab goog nga xam ne mooy garabu zaqum banqaas yi nga xam ne ñoo cay génnee kaanoo daanaka banqaas yi garabu zaqum bii bu génne ruusu shayatin ay boppi seytaane lañu ni nga xamee ne garabu zaqum noonu la bonee safaan ba mooy garabu tuuba garab la goo xam ne suñu borom ma ngi ko saxal ca aljanna cosaanam ma nga ca illiyin amul benn kër ci këri aljanna yi lu dul banqaas ci banqaasi garabu tuuba nga ko garabu tuuba ni mbaaxee neex ñeel waa aljanna noonu la garabu zaqum bone ñeel waa safara buur ne fa innahum naka ñoom yéeféeri la aakiloona woy lekk lañ min haa ci garabu zaqum fa maali oona woy feesal lañ min haa ci zaqum albutoona biir ya thumma inna lahum topp naka ñeel na leen alayha ca garabu zaqum la shawban ak njaxas min xamimin ci ndox ma yaa ji tàng lekk ga la muy bon bon ndox maa ko gën a bon thumma inna marji'ahum topp suñu feesalee biir yi ci zaqum ak ndox mu tàng ma seen delluwaay lay lal jaximi jëm na ci sabaraay jaxim bi nga xamee ne aaya ji wàcc na Abu Jahl noonu yàlla bi daldi wut lii ñuy wax tàndarma ak lem ak waaw boole kook zabd det ne gis ngeen Muhammad kat zaqum gi nga xam ne moom la leen di wax lii la tàndarma ak fromage rekk la kat yal na ko yàlla rëbbu waaye bu yowmal xiyaame buur ni danañ ci lekk de garabu zaqum tur wi rek doy na tiitaange yan nañ ci yàlla boole musal ci safara sabuy saxit ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoom de loolu leen yàlla di dencal ngan lu tax dañoo rëyu di jaamu dañoo rëye jaamu yàlla tey jaamu xërëm te lu tax nag ñu ne ci jaamu xërëm nga mooy innahum naka ñoom alfaw fekkoon nañ abaahum bàyyi seen baal lii ne ñuy way réer fahum ba ñoom ala athaarihim ci seeni njeexit yuhrauna def la gaawloo jëmle leen ci fekk nañ daal seen bàyyi réer ñoom it ñu topp yoonoo dooma gën a yomba topp bàyyi moo tax mu jëfandikoo yuhrauna mooy def na gaawloo leen ñu jëm ca wala qad dalla wallahi réer na qablahum njëkk leen aktharul awwalina woy gën jaabali ci way njëkk wala qad dalla wallahi réer na qablahum jiitu leen aktharul awwalin gën jaabali ci way njëkk wala qad arsalna wallahi yónni woon nañ ci ñoom munzirin ay waaraate ci ay waarekat ci yonant fanzur xoolal kayfa kaana naka la nekkee aqibatul munzirin mujjug ñeñ waar ña ñay yéefee ñoom ñëpp kenn muccut illa ibadallahi ndere jaamu yàlla yàlla muxlasina ña dañuy sellal te mooy ñëggam yonant yi wala qad naadeenaa mu sóobu nag ci détaillé yonant yi nga xam ne ñoom la yónni woon ci way jiitu yi ba niw yegsee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala qad naadeenaa wallahi woon nañu nuux ba ko aw nitam loree mu ne rabbi inni maghlubun fantasir yàlla ne ma dimbale ko fala ni'ma wallahi baax na al mujiboona way wuyu ya ñey ñun kuy mën a wuyu yàlla la dàq wuyu moo tax boo jaaxle rek ñaan ko am man yujibul mutarra ida daaw yonent yi yëpp kat wóolu yàlla ak ñaan rek la ñu gënee
gannaaw bu leen yàlla defalee listifaaw alayhim salaatu wassalaam wa najjaynaahu musal nañ ko wa ahlahu ak ñoñam minal karbi tukkee ci njàqare al azimi mayaa ji màgg mooy labga Nuux yàlla yónni na ko mu sax ci aw nitam junniyaat di leen woo amut lenn lu gëm ci moo ci ñoom lu dul juróom-ñett fukk waa ñeent fukk ñooñ kat la yàlla di tuddee ñooñam ndax kenn ci ay doomam weddi na ko yàlla ne ko innahu laysa min ahlika moo tax bu la yonentu juree sax te toppuloo ko jurut la fa man tabi'ani fa innahu minni soo ko toppee moo la jur salmaanu minna ahlal bayti wa najaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim wa ja'alnaa tañ def duriyatahu njabootam hum ñoom albaaqiina ñuy way des njaboot gi juddoo ci moom te gëm ko gannaaw bu ñëpp dee ñoom rek ñoo ngirtal moo tax ñuy woowee Nuux aadamam ñaareel njabootam goy ñooy ñan borom xam-xam yi ñu ne ñooy saam ñooy xaam ñooy yaafu saam ñu ne moo jur arab yi moo jur faris moo jur ruum ñu ne xaam moo jur Sudan ñu ne yaafir ñoo jur atraak yi ak xasr ak yaajuuj ak maajuuj ak ña ca topp wa ja'alnaa tañ def zurriyatahu njabootam hum ñoom albaaqiina ñuy way mujj ñuy way des wa taraknaa tañ bàyyi alayhi ci moom tagg wu rafet fil aaxiriina ci waaw way mujj yi Nuux yàlla jox na ko tagg ba àddunay tukki salaamun jàmm tukkee ci ñun yàlla ala nuuxin yàlla nekk ci Nuux fil aalamiina ci mbindeefi yooyu wax nañ ne képp ku wax salaamun ala nuuxin fil aalamiina ci ngoon jandu la matt inna naka nun kadhalika naka nii ñu fayee Nuux na gisi la ñuy fayee almuhsiniina way rafetal ñi ci suñ jaam yi innahu naka Nuux min ibadina bokkoon na ci jaam suñu almuminina ñey way gëm thumma agraqna topp ñu labal laaxirina ñeneen ñi te ñooy yéeféeri yi aw nitam wa inna min shi'atihi bokk na ci kuréelu Nuux ak i toppam la Ibrahim ci ay sëtam la bokk waaye ci ñi ko topp la bokk maanaam ñoo bokk cosaan kii tawxiid ana lu Ibrahima def id jaa bam dikkalee rabbahu boromam bi xalbin ci xol salimin baa ji mucc ci sikk baa ji mucc ci bokkaale saa yu yàlla tuddee yonent yàlla Ibrahim dana ko setal ci bokkaale wax na ne Ibrahima mi ñëwal yàlla ci xol bu mucc xalaaxira kenn du fa mucc illaa man ata allaha bi qalbin salimin xol lu am solo la yàlla muccal suñ xol yi ci sikk muccal ko ci bokkaale muccal ko ci bépp ayib wax ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa inna min shi'ati bokk na ci kurélam la Ibrahim is jaa ba mu dikkalee rabbahu boromam bi xalbin ci xol salimin bàyyi ji mucc is qaala ba mu waxee li abi ñeel baayam wa qawmi ak nitam maada taabudun mayul lu ngeen di jaamu ayifkan ndax ci nar alihatan ay yàlla duna laahi walis yàlla turidoona ngeen di jaamu ndax ci ay nar rek ngeen teg wuti xoram tuddee ko ay yàlla di ko jaamu bàyyi yàlla mi leen bind ayifkan ndax ci nar alihatan ay yàlla duna laahi walis buur yàlla mi nga xam ne moo leen bind xaram yi turidoona ngeen bëgg fama zannukum moo luy seen njortu nag bi rabbil alamina ci borom bi dee fi bu ngeen bàyyee jaamu ko di jaamu ñeneen fa nawara mu daal di xool nawaratan ak xool fi nujoomi ci biddiw yi ngir lan ngir rek def la loo leen ñu yaakaar ne dafay sukkandiku ci biddiw yi ngir ñu mën a sukkandiku ci ñoom ngir ñu mën a sukkandiku ci moom alayhi salaatu wassalaam fa qaala mu daal di wax inni naka man saqimun aji feebar la mu suba daal kuy feebar la li xew mooy booba sonn na ci seen jaamu xaram yi waxante na ak ñoom dégguñ mu ne nag foog mu wut pexe
bés bi nga xam ne ca la ñuy def seen feet yi ñuy feetal seen yàlla yi dañuy dem ci xàll ba daal di togg seen i togg daal di dem fooyi buñ paree ñëw ci yàlla yi nga xam ne ñoom lañ bàyyeeloon togg yi ne leen waaw gannaaw bu ñëwee ne waaw yàlla yi daal barkeel nañ ñu togg yi léegi nag nañ lekk bañ toggee togg yëpp ba fa nag war a dem ci àll ba moom muy defu pexe biñ ne suba lay xew rek mu ne man daal li ma gisee ci biddiw yi xamee naa ci ne dinaa feebaral la xam naa kon du mu mën a dem ak ñoom ñëpp ñu dem dafa tawallaw ñu dëddu anu walis ko mu dibirina di way dëddu dafa raaxa mu jeng ilaa alihatihim jëm ci seeni xërëm dafa xaala mu ne alaa taakuloon ayeen du ngeen lekk fekk na bool yëpp ñu ngi ko teg ci suufi xërëm yi muy leen yeen xërëm yi du ngeen lekk ma ngay build case xërëm yi tontuwuñ ko mu ne maalakum ma loolu yéen laa tanti xoona ba du ngeen wax faraaxa mu daal di jeng rek alim ci sew ci waral leen darban ak dóor bil yamini waaw ci kattan bil yamini ci ndeyjoor mu daal di jël sémmiñ wa rek daal di dagg yàlla yépp toj leen ba mu des rek xërëm bu mag ba fa aqbalu bañ xamee loolu ca saasa rek ñu jublu ilay jëf ci moom yasifuuna mbir moom nekkam waaw ñuy way daw rek yasifuuna ña ngay daw ña ngay gaaw xaala mu daal di leen wax di leen waaw jàjj nag ataabuduuna ndax da ngeen di jaamu ma tanxituuna la da ngeen ko xetti loo xam ne yéen a ko bind wallaahu te yàlla xalaqakum moo leen bind wa ma taamaluuna ak li ngeen di jëf yépp waaw yegg si nañu fekk xërëm ya yépp daanu ñu laajte ana ku daane xërëm yi ñu ne dégg nañ daal xale boo xam ne toujours mu ngi leen daan tudd ñu ne kookana Ibrahima moom demuloon de bañ waaw xoolee gis ne dëkke moo leen damm ñu woo ko laaj ko mu ne laaj leen ku mag ki ñu ne ko xam ngeen nit ñi mënuñoo wax mu ne da ngeen di jaamu lu mënta wax bàyyi fi yàlla mi nga xam ne moo leen bind ak li ngeen di def nim ko nettalee ci suratul anbiya summa nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haa'ulaa'i yantiquun qaala afa ta'buduuna min duuni llaahi maa laa yanfa'ukum shay'an wa laa yadurrukum uffin lakum wa limaa ta'buduuna min duuni llaahi afalaa ta'qiluun ñu mer xaaloo ñu ne ubnu tabax leen loo ñeel ko bunyaanan tabax na ngeen tabax tabax bu rëy feesal ko mat feesal ko lépp loo xam ne moom lañ mën a jëfandikoo ngir waaw safara si tàkk dootul fayeti ndax ñu mën koo lakk dimbalee ko suñ xërëm yi wala suñ yàlla yi ci ñoom niñ koy waxee yàlla yi nga xam ne ñoom la Ibrahima daal di rek waaw lakk wax nañ ne juróom-ñaar fukki xërëm ak ñaar la wax nañ leneen na ngeen ko def bañ ko defee ñu taxan nee ñu weer ba nga xam ne lañu taal ci safara picc sax mënta jaarati foofu te lakkut dara mënta jaar diggante asamaan ak safara si daal te lakkut na ngeen ko def faal ku ngeen tàbbal ko moom Ibrahima fi jahim ci safara si fa araadu ñu nammu bii ci moom kaydan am pexe fa jaalnaahum ñu def leen la solina ñuy woy not de woy suufe wa xaala maanaam yàlla musal na ko ci safara si xul naa yaa naaru kooni bardan wa salaamun ala Ibrahima ba mu muccee ci safara si nag mu xam ne ñii gannaaw lii fol la leen mbir mi jaral duñ baaxati mu génn ne dafay gàddaayi wa qaala mu ne inni naka man zaahibun aji dem laa ilaa rabbi jëm ci sama borom sa yahdiin dana ma gindi mu jógee fa nag jëm Shaam
ba mu yeggee baytul maqdis mu daal di wax ne rabbi yow sama borom habli yàlla nga may doom mina saalihina ju bokk ci way yiwi fa basharnaahu ñu bégal ko bi gulaamin ci xale xalimin bay aji lawet gannaaw bu mu dundee ba màggat falamma balaga ba nga xamee ne xale ba jot na maa ànd ak moom saaya dox am na juróom-ñaari at wala am na fukki at ak ñett ci waxi leen di borom xam-xam xale ba gaa mooy Seydina Ismaïl xaala mu ne ko yaa bunayya yow sama si ndoom inni naka man ara gis na ma fil manaami ci nelawaan nii naka man asbaxuka maa ngi lay rendi te nelawi yonentu dëgg la seen jëfit ndigalu yàlla fanzur xoolal maa laa taraaloo ci xalaat moo tax diisoo baax Ibrahim li muy yilif Ismaïla li ko yàlla di yónni te réew diisoo na ak moom ndax moom liñ ko sant rek la war a def waaye kiñ ko sant nag war na ko koo wax na ko ko xaala Seydina Ismaïl na yaa abati yow sama baay ifaal defal ma tuumaru la digaleef la sa tajidu nii danga ma fekk inchaa allahu ndem soob na yàlla min as-saabirina may bokk ci way muñ yi moo tax ñu ne Seydina Ismaïla muñ na ndax min as-saabirina la wax boole boppam ñu mbooloo bi Seydina Moussa nag moo ëpp daraja fuuf waaye muñut ndax insha allahu saabiran la wax génn ci mbooloo bi falamma aslama ba ñu jébbaloo ba ñu toroxloo ñeel yàlla watallahu tamu tër ko lil jabini ci jëm wanaadaynaahu tañ woo ko an li mbir tey mbir yaa Ibrahimu yow Ibrahim xad saddaqta dëggal nga ruyaa gént gi Seydina Ibrahim alayhi salaatu wassalaam dafa gént sama borom ne ko yow lee sama xarit nga ci waxin te gis naa cofeel gi doxoon sama digganteeg yow léegi nag am nga doom sopp nga sa doom gi cofeel goo xam ne mi ngi wàññi cofeel gi nga war a am ci man te nag yow waroo sopp kenn ku dul man muy natt bu ko yàlla nattu ngir lan ngir mu ëppal cofeelu yàlla ci cofeelu leneen lu dul yàlla donte looloo am sax waaye xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiin amul lenn lu mu war a wéttalikoo lu dul yàlla nattu na ko daal ngir mu rendi ko ñu ne yawmu tarwiyati guddik bésu juróom-ñetteel muy bés bi ñuy dem Minan bañ ne suba la guddi googu muy leen si tarwiya ci la njëkk a gis loolu ba mu ko gisee mu ciy xalaat moo tax ñu tuddee ko yawmu tarwiya ñaareelu bés ba muy bésu Arafa mu gisaat ko ci la xam ne lii kat noonu la moo tax ñu tuddee ko yawmu Arafa ba mu décidé war koo rendi guddi googu mu gisaat ko bés booba ca la taxaw pour loj ko moo tax ñu tuddee ko yawmu naxri yawmu tarwiyati yawmu Arafa yawmu naxri ñetti bés yooyu mooy bés yi nga xam ne ci la ko gis bii ci la ko gis di xalaat waaw lii moom fu mu jógee yàlla la ndax yëf yi leer na ci sama boppam déet mu gisaat ko yëf yi leer ba mu décidé def ko mu gisaat ko def ko bi nga xamee ne nag ma ngi koy def bëgg naa dagg waaye paaka bi nangu wala dagg ñu ne Seydina Ismaïl daf ko wax ne ko baay xam naa li nga may xool a tax nga may yërëm gëmmal ndax nga mën maa rendi mu gëmm waaye mënta rendi mu ne ko bàyyi dëpp ma paaka bi ndax nga mën maa rendi mu dëpp ko waaye paaka bi mënta rendi ñu ne mu ne ko dëpp ma mu dëpp ko waaye mënta rendi ñu ne Ibrahima mer paaka bi ne alxalilu yamuruni bi qatil xalqi wal jalilu yamuruni
bi an la amala shay'an wa kayfa aqta'u halaqan jabinu saahibihi yatala'lawu fi nuuru muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xalil mi ngi may digal ma dagg puut gi, Jalil di ma digal bu ma def. waa nan laay daggee puut koo xam ne jëw boromam leeru yonentu sallallahu alayhi wa sallam ang cay belbeli. ñu jàngee ci ne itamit ndeke paaka du dagg, safara du lakk, yàllaay lakkee ci paaka, yàllaay lakkee ci safara, mooy daggee ci paaka. ba nga xamee ne nag def na la mu waroon a def rek, sama borom woo ko ne ko yow Ibrahima dëggal nga sa gént gi, te loolu rek la ci soxla woon. inna naka ñun kazalika naka noonu na gis yi la ñuy fayee almuhsinina woy rafetal yi. inna haada naka digal giñ digal Ibrahima mu leen di doomam la huwa moom al balaaw mooy natt al mubiinu gaay ji bir. wa fadaynaahu ñu jotee ko bi dibhin ci rendi mooy kuy azimin may aji màgg. ñu ne kuyam Haabil moom jaamoon yàlla te yàlla nangu ko, moom lañ ci woon aljanna di ko yar ba mu gën a rëy ñey moom lañ jotee Seydina Ismaila. Seydina Ibrahima daal di ko rendi kabbar. moo tax rendi ak kabbar googu suñ borom subhanahu wa taala def ko muy sunna ci jaam ñi ba yawmal qiyaamati. ñu ne ba mu rendee Jibril moo ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar. Seydina Ismail ne laa ilaha illa allah allahu akbar. Seydina Ibrahima ne allahu akbar wa lillahi alhamdu. ñu ne daal loolu daal di nekk rek sunna. wa fadaynaahu jotee nañ ko bi dibhin ci rendi azimin gaay ji màgg mooy kuy moomu. jógee na aljanna wala meneen kuy la mu suñu borom jëlee feneen ala kulli xaalin jotee nañ ko kuy. sunna soosu moo jur sunaay rendi tabaski. wa fadaynaahu bi dibhin azimin wa taraknaa ñu desal alayhi ci Ibrahima tagg wu rafet fil aaxirin ci way mujj yi. salaamun jàmm ala Ibrahima yàlla nekk ci suñ jaam bi Ibrahima. kazalika naka nii ñu fayee Ibrahima na gis la ñuy fayee almuhsinina way rafetal yi. innahu naka Ibrahima min ibadina bokk na ci jaam suñu almuminina yéeway gëm. wa basharnaahu gannaaw ga nag ñu bégale ko bi Ishaq. gis nga gannaaw bu yàlla digale Seydina Ibrahim mu leen di doomam ba mu nangu la ko soogo bégalee Ishaqa. yahudi ci seen bopp lu ñuy bon bon nangu nañ ne Ismaila am ak Ishaqa. wa basharnaahu teñ bégalee ko bi Ishaqa ci Ishaqa. te looloy tegtal li wala ci tegtal yi loola bokk, ndax ka ko yàlla mayoon mu am ko moom kott moom la ko rendiloo, te kooku mooy Ismail. te ka ko yàlla mayoon gannaaw bu mu ko rendee ba pare la ko bégal te bégal gi mooy Ishaqa. wa basharnaahu teñ bégal ko bi Ishaqa ci Ishaqa. waaye ci mbégal mi ñu wan ko ci ne Ishaqa duut ku ñuy rendi, duut ku ne digal nga rendi ko, ndax moom dana nekk nabiyan yonent min as-saalihiina bokk ci way baax. wa baaraknaa ñu barkeel alayhi ci Ibrahima mën na caa dellu mën naa dellu ci Ismaila. wa ala Ishaqa ak ci Ishaqa. wa min zurriyatihima tukkee na ci seen njaboot muhsinun aji rafetal wa zalimun ak aji tooñ nafsi yi ñeel boppam mubiinun gaay ji bir. wa laqad manannaa ñun de ñoo xéewe woon ala Muusa ci yonent yàlla Muusa wa Haaruun. ñoo leen xéewalee jox leen nubuwatu. wa najaynaahuma teñ musal leen wa qawmahuma ak nit seen minal karbi ci njàqare al azimi abayaaji mag. ñoo leen musal ci tartar alkartar al azim bayaaji mag mooy lan mooy jaamloo gi leen Firawna jaamloo woon. wa nasarnaahum teñ dimbale leen ci Firawna ak ñooñam. wa kaanoo ñu mujj nekk hum ñoom alxaalibina di way not. wa ataynaahuma ñu jox leen
alkitaaba téere ba muy tawraat almustabina gaa yi béral dëgg wa hadaynaahuma te ñu waaw gindi leen siraata yoon almustaqima waaye ñu jub wa taraknaa te ñu desal tagg wu rafet alayhima ci ñoom fi laaxirina ci way mujj yi salaamun jàmm ala Muuse yàlla nekk ci Muuse wa Haarun ak Haarun innaa naka ñun kadalika naka nii najzi la ñuy fayal muhsinina way rafetali innahuma naka Muusa ak Haaruna min ibadina bokk nañ ci jaam suñu al muminina yooyu way gëm yàlla wa inna Iyaasa naka Iyaas la min al mursalin bokk na ci waaw yonantu yi wax nañ ne doomi mbokkam Haaruna la Iyaas wax yu bëri am na ci waaye wax nañ ne li gën a wér mooy daal sëtu Haaruna ni ko Seydina Muhammad ibn Ishaq waxee Ilyas ibn Yasin ibn Vanxaas ibn Maizar ibn Haarun ibn Imran Ilyas ñu ne dooy bàyyi Ilyasaada doomi bàyyi Seydina Ilyasa yonantu la ci yonantu yi ñu ne bi yàlla rayee Hezaqiil bi nga xam ne nag yonantu la woon xew-xew ba dafa màgg lool ci banu Israël yàq ak bokkaale ak jaamu xërëm dellu si yàlla yónni ci ñoom Ilyas naka noonu jamono boo xamee ne banu Israël fàtte nañ attee tawraat yàlla indi ci ñoom yonantu bu bees mu fàttali leen nee na Yusha ibnu Nun mi nga xam ne moo doon Muusa bi mu ubbee Shaam daf leen séddale ci banu Israël dafa séddale banu Israël mu ne waaye benn ci ñoom maanaam genn giir ci ñoom ndax fukki giir ak ñaar la yowoon mu joxoon leen Baalabaka ak ay wàllam Baalabaka mooy ñi nga xam ne ci ñoom la yàlla yónni Ilyas am na buur ba fa newoon bu ñuy wax Arxab mu réeral nit ñi forcé leen ci ñu jaamu yàlla maanaam forcé leen ci ñu jaamu xërëm ñu ne mi ngi amoon xërëm boo xam ne ci wurus la ko defar guddaay ga ñaar fukki xasabu la am na ñeenti kanam turam moo doon Baal ñu ne waaw mu rafetal ko ba nga xam ne ñoom ñëpp ko sopp nag daal màggal ko wutal ko nag ñeenti téeméeri bëkk néeg seytaane daf daan dugg ci biir Baal di wax ak ñoom waxu réer ñu ne Ilyas bi ko yàlla yónnee gëmuñ ko waaye yàlla tàggatal ko buur bi ba mu gëm Ilyas di defer ba buur bi bés mu mer daldi waaw murtat tëkku Ilyas ne ko wooñu ci lu dul neen bëgg ko rey ba nga xamee ni Ilyas yëg na ne buur bi daf ko waaw bëgg a rey mu daldi génn gàddaay aadaay yonantu yi buur ba dellu ci jaamu xërëm Ilyas daldi yëg ci doj yi di dugg ci doj yi ak ci xuur yi lu mat juróom-ñaari at di nëbbatu di lekk ci gàncax gi ak ci meññitu garab yi ñoom nag ñu ngi koy wut pour xalak ko waaye yàlla réeral ko ci seen bët bu mënuñ koo gis ba yëf yi yàggee ci Ilyas mu daldi waaw xaddi daal nit ñi ñi daal dootuñ baax mu ñaan yàlla mu alak leen ñu ne ko xaaral bés sàngam ak sàngam bu jotee rek na nga génn boo génnee lu ñëw ci sa kanam rek waaw na nga ko war bu ko ragal ñu ne Ilyas génn ma nga ànd ak Ilyasa ba yegg ci barab biñ ko digal mu fekk fa safara mu fekk fa fas woo xam ne ci safara lañ ko def ñu ne déedéet melowaa mel ni safara mu ñëw taxaw ci kanam Ilyas daal di tëb war ko fas wa dem ak moom ba muy dem nag Ilyasa mi ngi koy wax ne ko loo may digal mu daal di jël lambaayam sànni ko mooy ba lambaay googu nga xam ne
moom lambaay gi ko sànni mooy wane ne moom daal mooy xalifaam. naka noonu lañ gën a génne Ilias yàlla génne ko ci seen biti waaye def ko muy ku dëddu àdduna dog ci moom bànneexu lekk ak daal bànneexu waaw naan mu mujj nekk doomu aadama joo xam ne daanaka malaaka la nekk nitu suuf ba pare nekk waa asamaan ñu ne yàlla yónni Iliasa bi mu ko yónnee ci banu Israël daal di wax yu jëm ci moom ñu gëm ko daal di ko màggal ba nim leen di ba ni muy tàqalikook ñoom ñu ne yàlla jox na Ilias mujisaat yu mag a mag bokk na ca tàggatal na ko doj yi ak gaynde ak yu dul ñoom jox na ko kàttanu juróom-ñaar fukki yonant ñu ne moo nirowoon Moussa ci merte yàlla tax ak am kàttan wax nañ ne Ilias ak Seydina Xidir dañuy woor weeru koor wu ne ca baytul maqdis ba léegi ñu ngi dund ak mu ne danañ tase ci aj gi daal di watante tàqalikoo ci ñeenti baat bismillahi ma sha allah laa yasuqu alxayra illa allah bismillahi ma sha allah laa yasrifu suua illa allah bismillahi ma sha allah ma kaana min nicmatin fa min allah bismillahi ma sha allahu laa hawla wala quwwata illa billah wax na ci yenn riwaaye yi ne Ilias moom la yàlla dénk jéeri ji Xidr moom la yàlla dénk géej gi wax nañ tamit ci lenn ci xabaar yi ne Anas wax na ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy xaree ànd ak moom bañ yegg benn bërëb mu dégg benn baat bu naan allahumma ij'alni min ummati muhammadin al marhuma al mahuri laha al mustajaabi laha yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne Anas xoolal ma baat boobu naan yàlla yàlla ma def ci xeetu yonentu bi nga xam ne moom lañ yërëm moom lañ jéggal moom lañ nangul ñaan nee na ma dugg ci doj wi gis waa joo xam ne ma nga sol yére yu weex tal ma nga weex bopp weex sikkim mu ne boo xoolee guddaay ba mën na ñetti téeméeri xasabu ba ma gisee mu ne ma xanaa yow yaay àndandooru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko waaw mu ne ma demal nga nuyul ma ko ne ko Ilias sa mbokk demal nga nuyul ma ko ne ko Ilias sa mbokk waaw moo lay nuyu dafa bëgg a dajeeg yow ne boo demee wax ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak man bañ jege yonentu bi daal di dugg ma taxaw man ne ñu waxtaan lu yàgg nee na ma toog rek gis am lu wàcc jóge asamaan nee na ñu woo ma ñëw waaw lekk ak ñoom la fa nekk ci lekk grenade nga ca jën nga ca leneen a nga ca nee na bi ma paree ma daal di tannu nee na mu mel ni benn niir waaw benn niir ñëw rek daal di ko jël maa ngi koy xool ak weexaayu yéreem ba ma nga waaw jëm asamaan wax yu bari wax nañ ko ci mbiru Ilias yàlla xam li ciy dëgg wax nañ ne doomi mbokk Haaruna la wax nañ ne leneen la keneen la fañ ko yónni woon dañ doon jaamu aw yëkk xërëm woowu aw yëkk la moom la ñuy wax baal wala baal bakka ndax baal la boo xam ne ki ko defar mu ngi tudd bakk ñu naan ko baal bakk moom la buur naan wa inna Iliyaasa naka Iliyaas la min al mursalina bokk na ci ñu yónni ña id qaala ba mu waxee li qawmi ñeelaaw nitam alaa tattaquuna lu tee ngeen ragal yàlla ataduuna ndax da ngeen di jaamu baalan aw yëkk wa tadaruuna ngeen bàyyi ahsanal xaaliqiina gën jaarafe jiway bindi allah mooy yàlla bu dee naat la wala allahu yàlla rabbukum mooy borom seen wa rabbu abaikum mooy borom seen i baay la wali ni ñooy way njëkk fa kazabuhu ñu narloo ko fa innahum naka ñoom la muxtaruuna ñu ñuy teewal leen waaw safara gépp ku mos a weddi ay yonantu rek safara nga jëm ñoom ñëppay teew safara illa ibadallahi
ndere jaamu yàlla yàlla muxlasiina ña dañuy sellal ñu te mooy ñi gëm ñi wa tarakna bàyyi nañ alayhi ci Ilyas bàyyi nañ ko tagg wu rafet fil aaxirina ci way mujj yi ba léegi ñu ngi koy tudd di ko tagg salaamun jàmm ala ali yaasina yàlla nekk ci ñooñ yaasin inna naka ñun kadalika naka noonu najisi la ñuy fay al muhsinina waaw way rafetali innahu naka Ilyas min ibadina bokk na ci jaam suñu al muminina ñëy way gëm yàlla pare na foofu wa inna luutan naka yonent yàlla luut la min al mursalina bokk na ci ñu yónni ñi de is na jaynaahu bañ ko musalee yaa ngi koy fàttaliku wa ahlahu ak ñooñam aj may na mboole seen bañ ko yónnee ci niti sa doom ñi nga xam ne ngóor jigéen moo doon seen métier ba leen yàlla alagee musal ko moo ko waa këram illa ajuzan ndereem màggat moom fil gaabirina bokk na ci way alaku yi te mooy jabaram summa dammarna topp ñu alak laaxirina ñeneen ñi wa innakum naka yéen waa Makka la tamurruna da ngeen romb alayhim ci ñoom fi ñu dëkkoon yéen a ngi koy romb musbihina bu ngeen di xëy wa bi leela ak bu ngoonee guddeeg bëccëg yéen a ngi leen di romb wa innakum naka yéen la tamurruna da ngeen romb alayhim ci ñoom musbihina mbir moom ngeen di way xëy wa bi leela ak ci guddi abala taqiloona ma du tee lu tee ngeen am xalaat ba xalaat ne yàlla mi xalak ñi mën na leen a alak wa inna yunusa naka yunus la min al mursalina bokk ñu ci ñun yónni ña is abaqa fàttalikul ba mu dawee abaqa jaam bu dawab sangam lañ koy waaw wax lañ koy mellale waaye loolu la niru ilal fulki jëm ci gaal masxuni gërëguñ feesal ga fa saama tam wantale wa kaana mujj nekk minal mudahadina bokk ci ñuñ not ña faltaqamahu wann ko lu xuutu jën wa woo te moom mulimun aji dikkee la lu war a tax ñu yedd ko aji dikkee la luñ koy yeddee falaw la annahu sunul woon ne naka moom kaana nekkoon na minal musabbihina bokk ci woy sàbbali la bisa kon mu sax bi batni ci biiru jën wa ilaa yawmi yub'athuna ba bés bañ leen di dekkal sayyiduna yunusa yàlla daf ko yónni ci Ninowa bi mu ko yónnee gëmuñu mu ñaan yàlla pour mu mbugal leen mbugal ma yéex a ñëw ndax am na lu yàlla nar moom it mu ragal ci ijtihaadam mu ne na gàddaay bon lu tax mooy ñoom koo xam ne xam nañ ci yow nar dañ lay rey te xam ne na narut waaye gannaaw mbugal mi yéex naa yegsi ci ni mu ko xaaree woon mën naa am ñu foog ne dafay nar te fekk yàlla tànn mbugal ma yegseegul mu daal di def ijtihaadam daal di daw gàddaay bi mu gàddaayee nag fekk ay marin yu nekk ci seen gaal mu laaj leen ñu yóbbaale ko dañuy daw ba ci digg géej gi gaal gi nar a këpp buñ defaree fii mu demee na le buñ defaree fale mu demee na le ñu ne gaal gi de bu fekkee ne lii mi ngi ko daan def ak ndox mi su fekkee ne mi ngi daan def lii bëgg a këpp suñu gaal ñaareel jaam buy daw sangam la ana kuy jaam buy daw sangam ci ñun ñu ne an nañ wantale bi ñu wantalee bant bi dal Yunus ñu ne déedéet kii kay sang la ak ni mu rafetee nii duut moom ñu wantale aat mu dal ko ñu wantale aat mu dal ko mu xam ne moom la yàllaay wax ak moom mooy jaam bi sang bi mooy yàlla mu daal di rek xaarut waaw sax ñu yóbbu ko ci ñu tur ko ci géej gi ndax boobu bu amaan koo xam ne da nga daan daw sa sang de lay sànni ci géej gi ndax gaal gi bañ a daanu moom nag mu sànnee ko ci géej gi yàlla digal jën ne ko na ko wann bi mu ko ne na ko wann nag wax na ko ne du saañ wann na ko genn wàllu bés wala wann na ko bésub lëmm wala ñetti fan juróom-ñaari fan ñaar fukki fan ñeent fukki fan yépp wax nañ ko boo xoolee ci Ibnu Hajar
téeréem ba bu mag boobu Fathul Baari sharh Sahih Bukhari tudd na nee na ibn abi Hatim min tariq Sudi jëlee naa ni abi Malik ni Yunus sax na ci jën wa ñeent fukki fan bu dee ci Jaafaru Sadiq mu ne juróom-ñetti fan bu dee ci tariqa Qataada ngeen baal ma mu ne ñetti fan bu dee ci Shaabiyu mu ne yoor léegi wax nañu sax ne ngoon la fa am ala kulli xaalin yàlla digal na jën wi mu wann ko mu nekk ci lëndëm bu nekk ci lëndëm am na ñu ne sax jën woo wann na ko geneen jën wann ko geneen jën waaye wax nañ ci daal wax yu bëri li am solo daal nekk na ci biir jën wi nekk ci biir lëndëmu géej gi ba mu xamee ne nag sama borom subhanahu wa ta'ala moo koy nattu mu daldi toroxlul yàlla daldi sabbal boromam daldi wane ne moom moo tooñ ñu ne ba nga xamee ne sax na foofu bay sabbal malaaka yi ñoo ne suñ borom ñu ne dégg nañ sa tur fuñ barab bu tumuranke mu ne sama jàmbala Yunus ñu rammu Yunus sama borom daldi wax jën wi na ko waaw na ko rek yabli moo tax mu ne fa lawlaa annahu kaana min almusabbihiina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athuun yàlla tudd na Yunus waaye ba mu paree waxul salaamun ala yunusa fil alamin tudd na Luut waaye ba mu paree waxul ne salaamun ala luutin fil alamin lu tax lëf ci caalit dafa feeñ ci seen mbir moo tax yegguñ ci niveau ulul azmi waaye dabaatal na leen bi saar wi jeex nee na wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ngir yéegaat leen ci seen maqaama alayhimu salaatu wa salaam jamian ma nga ca biir jën wa naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin buur ne fa nabadnaahu ñu sànni ko génne ko ci biir jënu biiru jën ba ñu sànni ko bil araayi ci ndendi foy woowata moom saqiimun aji feebar la ma nga waaw feebar mel ni cuuj boobu di soog a juddu ndeysaan sama borom ku bëri yërmande la waaye du xoolit li nit kiy wax rek ma ngay xool ki nit ki dox Yunusa toroxlu na ba tuddee boppam gaalib waaye yàlla tuddee ko musabbih ngir màggal ko moo tax kon du li ngay wax rek Firawna tuddee na boppam muslim wa ana minal muslimin ci sourate Yunus yàlla tuddee ko musrif innahu kaana aaliya minal musrifina boo tuddee sa bopp jullit te jëfoo jëfi jullit nga bokk ci ñi yàlla tuddee musrifoona way yàqkat yi ni mu ko tuddee Firawn boo toroxloo ba jàppee sa bopp tooñkat yàlla moom yëkkati sa maqaama man tawaada lillahi rafa'ahu Allah ba boole la ci tuddkatu yàlla yi jën wi nga xam ne moo wannoon Yunus wax nañ ne bokk na ci xayawaan yi nga xam ne ñooy dem aljanna te mooy alburaax bi yonent sallallahu alayhi wa sallam waroon ca rañaan ga daaba la ci daabay aljanna yi kuyu Ismaayila bi daaba la ci daabay waa aljanna yi yëkk wi Ibrahima doon teralee malaaka yi daaba la ci daabay waa aljanna yi jën Yunus wi daaba la ci daabay waa aljanna yi jën wi nga xam ne moom la Muusa doon yóbbuloo ba muy dem ci Xidra alayhi salaam daaba la ci daabay waa aljanna yi gëlëmu Saalix daaba la ci daabay waa aljanna yi xorondong ak hudhudu Suleymaan daaba lañ ci daabay waa aljanna yi
kon jën wi kaso la woon waaye nitu yàlla ñu ne jàkka la woon moo ëpp di teggin ci xàq yonantu falawla annahu kaana min almusabbihina la labisa fi batni ila yawmi yubaathuun bu fa neewloon di sàbbal dana fa sax muy xabrom ba bés pénc pour ne fa nabasnaahu ba mu sàbbalee rek ñu waaw sànni ko bil araayi ci ndend mi wowata munsaqimun aji feebar la wa anbatnaa ñu saxal alayhi ci moom shajaratan garab min yaqtinin tukkee ci yaqtin nag mooy jaxatoom mooy banaanaam mooy gëngam wuute nañ ci ñu ne bépp garab boo xam ne du ami peer rek mën nañ ko tuddee yaqtin waaye nag bii yàlla daf ko saxal defal koy peer pour mu keral ko ndax yaramam dëgërut attanagul waaw ngelaw li ak oxygène beeg tàngaay bi wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtinin ñu ne bés bu ne su xëyee am na tëng bay buy ñëw waaw muy nàmp ci moom moo koy jox soow bés bu ne fa la nekk nag ba benn bés mu xëy rek xool gis garab ga dem fekk booba dëgër na waaye xamu ko mu tiit ñu ne sama borom ne ko Yunusa yaa ngi tiit ci garab gu dem maanaam garab gu wow waaye tiitoo ci téeméeri junne bakkan yi ma naroon alak ndax yow buur dabaatal na Yunusa naka mu dabaatalee aw nitam ndax ñoom ba leen Yunusa tëkkoo mbugal ma yéex Yunusa dem bañ toogee bay gis mandarga ya nga xam ne ñoom la leen waxoon pour mbugal ma ñëw dañoo tuub te tuub ga dëgg ci ñoom yàlla nangul leen ko wuteeg Firawna tuub ga dëgguwuloon ci moom ñàkk pexe taxoon mu wax lool moo tax buur ne fa arsalnaahu ñu yónni ko gannaaw ga mu delluwaat Ninuwaa ca suufu Muusal ila miyati alfin jëm ci téeméeri junniy nit aw yaziduun ba lu ko ëpp sax téeméeri junne ba lu ko ëpp mooy téeméeri junne ak ñaar fukk ciy junne wala téeméeri junne ak fanweer ciy junne wala téeméeri junne ak juróom ñaar fukk ciy junne li ci mënta xew mooy fa amanoo gëm nañu bañi waaw taseeg mandargaay mbugal ya ba Yunusa ñëwee it ñu gëm ko fa mataanaahum ñu xéewe leen ilaa xinin jëm ba waxtu yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan bokk na ci li yàlla dalalee xelam mooy Adaas bi nga xam ne Ninuwaa gi la jóge woon nekkoon jaam ca Taif ba nga xamee ne yonentu waaw waa Taif sonal nañ ko mbugal ko deret ji wër ko ba mu waaw xëm te mu waaw xikkee ca Banu Haalib ba mu yeewoo Adaas la ñenn ci xale Makka yi yónni pour ñu jox ko waaw inab mu di lekk bi mu waxee bismillah mu ne lii de dégguma ko fii mu ne ko foo jógee mu ne ko Ninuwaa mu ne ko dëkk sama mbokk ma Yunus mu ne ko da ngaa xam Yunus loo bokk ak moom mu ne ko yonantu la mooy yonantu foofu la Adaas waaw tuubee yàlla nga koy wax ne ko ñi yéeg lay bañ waaye sa diine dana yegg sax Iraq yegg na Iraq yegg na tey Amérique mu ngi fii New York ñu ngi fii alquran ji yàlla wàccee ci moom alayhi salaatu wassalaam Ninuwaa googu lañu yónni woon Yunus ñu bañ yàlla bëgg leen a alak ñu nangu yàlla nee na xeet bu ma nara alak duñ mën a muccati mu gannaaw bu mbugal ma yegsee lu dul nitu Yunus nag ñoom ba mandargaay mbugal ma commencé ñëw rek ca lañ waaw sellal tuub yàlla baal leen illa qawma yunusa lamma amanu kashafna anhum azaba alxizi fi lxayati dunia wa mataanaahum ila xiinin buur gannaaw bu mu nettalee yonent yi yëpp mu waxoon ko ne ko ñoo fi xewoon yi yëpp am ci ñoom
waa màkk moom lu leen dal ba ya daloon ñële bañ alag leen bawuñ ci xel fastaftihim laaj leen laajal waa màkk rek ali rabbika ndax dafa ñeel sa borom albanaatu doom yu jigéen niñ layee ne malaaka yi ñooy doomu yàlla yu jigéen walum ñeel leen albanuuna ñoom waa màkka ay doom yu góor laaj leen ndax yàlla dafa tànn doom yu jigéen ñoom mu jox leen doom yu góor nuñ xamee loolu am xalaq naa wala dañoo bindal malaayka yi inaasan ñuy góor ñuy jigéen wahum te ñoom waa màkka shaahidoona wooy seede lañ ko wala ba may bind malaaka yi dafa leen fa fekk ba ma defal leen jend bu jigéen ñoom ñu seede loolu am xalaq naa wala dañoo bindal malaayka yi inaasan ñuy jigéen wahum te ñoom waa màkka shaahidoona wooy fekkee lañ loolu malaaka yi amuñu melo ñoom leer lañ ruhaniya lañ yu yàlla bind subhanahu wa taala duñ góor duñ jigéen duñ lekk duñ naan waaw duñ nelaw waaw duñ dem joor lenn rek lañ xam mooy tudd yàlla subhanahu wa taala alaa waawee innahum naka ñoom waa Makka min ifkihim ci nar seen la yaquluuna danañ wax ne waladallaahu jur na yàlla jur na loolu fen la de wa innahum naka ñoom la kaadibuuna woy fen lañu astafa ndax dafa tànn moom yàlla albanaat yi doom yi jigéen alal baniina ci doom yu góor yi maalakum ñeelu leen maalakum waaw lu leen dal kayfa tahkumuuna nag ngeen di àttee afalaa tazakkaruun ma lu tee ngeen fàttaliku lu tee ngeen am xel tawaaru am lakum wala daf leen a ñeel sultaanun waaw lay mubiinun waaye aji biir ne yàlla dafa am doom faatu na ngeen indi bi kitaabikum seen téere muy tawraat bu fekkee ne yéen bu dee yow di la faatu na ngeen indi bi kitaabikum seen téere yéen waa Màkka boo xam ne lay woo xam ne wu bir la ne yàlla dafa am doom la bu dee yahud yi ñoom wax nañ ne Uzayr ibnullahi bu dee nasaraan yi wax nañ ne almasih ibnullahi ana lay wa waa Màkka yi ñu ngi nii naan malaaka yi doomu yàlla lañ kon nag faatoo indi leen bi kitaabikum seen téere in kuntum nekk ngeen saadiqiin di wax dëgg wa jaaloo def nañu ñoom yéeféer yi baynahu diggante yàlla wa baynal jinnati ak diggante jinne yi am ñu ne déedéet malaaka yi la ci jublu waaye dañoo nëbbu mu ngi jógee ci jinnatu ji firi way nëbbu yi waaye jinne rek la wax moom yàlla nasaban def nañ diggante yàlla ak diggante jinne yi askan ne ay doomu yàlla lañ wala qad alimat xam na al jinnatu jinne yi innahum naka ñoom la muxdaroona ñuy teewal nañ ci kanam yàlla atta leen wala qad alimat xam na al jinnatu malaaka yi ne innahum naka ñuy wax lii la muxdaroona ñuy teewal nañ safara mbugal leen subhanallahi sell ñeel na yàlla amma yasifuuna ca la dañ ko mellal ne yàlla am na doom illa ibadallahi waaye li fi nekk malaaka yi ay jaamu yàlla lañ almuxlasiina yéde yuñ sellal fa innakum naka yéen waa Màkka wa ma taabuduuna ak la ngeen da ngeen ko jaamu ci ay xërëm maa antum déet yéen alay ci li ngeen di jaamu bi faatiniina ngeen di mën a wéy réeral kenn illa man huwa lulul koo xam ne saalil jahim yi dafa nar a waaw tabbi safaraay jahim rek képp ku nar a tabbi safaraay jahim daal ngeen mën a réeral waaye képp koo xam ne ànd naag ndimbalu yàlla du ngeen ko mën a réeral képp ku bàyyi xelam te jëfandikoo ko du ngeen ko mën a réeral yéen daal ñooñ safara rek ngeen mën a réeral wa ma minna malaaka yi wax nañ ci làmmiñu Jibril ne déet ñun wa ma minna déet di nekk ci ñun lu dul illaa lahu lu dul koo xam ne ñeel na ko maqaama maalum rek buñ xam wa ma minna di kenn ci ñun illaa lahu lu dul mu koy ñeel maqaama maalum ku nekk ci ñun rek xam nga fi nga war a yem yonent sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne boobu waaw gàddaay bañ demee ba romb sidratul muntaha mu ne Jibril lu xew lu tax ngay taxaw Jibril ne ko suma waaw continuer kat yàlla waaw ma lakk rek ci leeram yi rek mu ne ko ndax xarit dafay ñëw ba fii mu fi bàyyi xaritam mu ne ko wa ma minna illaa lahu maqaamun ma'luum wa inna naka ñun la nahnu ñun asaafuuna ñooy woy sappe di waaw sellal yàlla ak di ko jaamu delluwaat na ci wasaafaati soffan gis nga alquran ni mu waaw noose woo fa mu commencé fa lay mujjee ji alquran dafa interconnecté ba nga xam ne mun loo ko misaal yàlla rek a mën a waxee nii moo tax mu waxee nii subhanahu wa taala wa inna naka ñun
la nahnu ñun assaafuna ñooy way sappe ci julli wa inna naka ñun la nahnu ñun almusabbixuuna ñooy way sabbal yàlla wa in kaanu yéeféeri di nekkoon nañ la yaqoloon di wax ne law anna indana bu fekkoon ne nekk na ci ñun zikran téere min al-awwaliina bu tukkee ci way njëkk yi la ko naa kon ñu nekk ibadallahi di jaamu yàlla almuxlasiina yéda yuñ sellal jaamu ñeel ko waaw bu fekkoon ne am nañ téere boo xam ne jóge na ci ñu njëkk ñu ko noon ñu jaamu yàlla buy wane ne yàlla am na dëgg la am nañ ko kay alquran nit ñëw na confirmé ko malaaka yaa ngi noonu ñooy sàppe ci kanam arash wala ci asamaan wala ci jaww ji wala waaw ci suuf si waaye bul jàpp ne barab la bu yàlla ne ñu sàppe ci kanamam déedéet malaw laala ni ñuy wutee yàlla ñun noonu la ñuy wutee yàlla moom noonu la ñuy wutee yàlla ñoom it de ndax yàlla duut koo xam ne dafa am barab walis barab mbaa mu ne ci jamono walis jamono laysa ka mislihi shay subhanallahi amma yasifun sell na walis barab sell na walis jamono sell na walis tamit waaw physical being ci waaw lépp loo xam ne rek waaw xalaat nga ko yàlla wute naag loolu ndax lépp loo xalaat rek mi ngi ci waaw liñ bind yàlla duut mbindeef moo bind lépp waaw subhanahu wa ta'ala yàlla xamul barab xamul jamono nekk na fi wala zamana wala makana kon nu muy amee barab ak jamono wa in kaanu yéwéeri nekkoon nañ la yaquloon di wax ne law anna indana donte nekkoon na fi ñun zikran téere mi na la waleen tukkee ci way njëkk yi la ku naa ñu nekk ibadallahi di jaamu yàlla almuxlasina yëda waaw yuñ sellal ñeel ko moom yàlla subhanahu wa taala fa kafaru weddi nañ bii ci moom fa sawfa yaalamuuna waaye xal sañu xam de fan la ñuy mujj ak seen kéeféer gi mooy àl ko rek wala qad sabaqat dëgg-dëgg jiitu na kalimatuna baat suñu ne dinañ dimbale lii baat na ñeer suñ jaam ñi al mursalina way yada ñu yónni baat bi ma waxoon ne la aghlibanna ana wa rusuli waaw mooy dëgg de wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalina baat ba mooy innahum naka ñoom lahum ñoom al mansuruna ñoom ñooy ñu ñuy dimbale ji rek wa inna jundana naka suñuy soldaar ñiy jullit lahum waaw ñoom al ghalibuna ñooy way not lahum ñeel leen di ñooy not yéeféer yi de yàlla kàddoom jiitu na ne waaw jullit yi ñooy not de kàddoom yi jiitu na ne yonent yi ñooy not de kàddoom yi jiitu na ne moom mooy not de moom moog yonent yi ak jullit yi nga xam ne ñooy kuréelam ala inna xisballahi ñi nga xam ne waaw ñoom ñooy ulaayka xisbullahi ala inna xisballahi humul muflixuun kuréelam rek ñooy not de bu dee ci zaahir sax jullit yi niru nañ ñu not ci baatin ñoom ñooy not xoolal tey ni jullit yi lompañee ci ñàkk gi ñàkk mooy ak ni leen noonu waaw di sonnalee te terewul ba léegi noonu yaa leen di ragal rek de bés bu ne rek seen waaw yitte yëpp mooy jullit yi daal waaw ñooñu war a alag gi nañ leen fi génnee doole ji ñu am luñ bëri bëri terewul intérieurement jullit yee leen not te bu yowmal xiyaamee yàlla waaw tàbbaleen safara moom daal di teral jullit yëpp kon ñooy not rek de jullit moom lum lompoñ mooy not ndax xol kenn mënu caa nekk mu amuk dal amuk mbaax tedd waaw mën a waaw kawe bépp obstacle lu dul yàlla te ñoom seen xol yàllaa ni ci ñële nag seen xol yàlla newul ci moo tax lu ñu am it du mujj fenn waaw benn ñu not leen fii wala ñoom ci seen bopp ñooy notu ndax amuñ ngëm yàlla te xol lu ca nekk lu dul yàlla du ko bégal du ko kàttanal waaw du ko dalal ala bi zikrillahi tatma'innul qulub wa inna jundana lahumul ghalibuna kon nag fa tawalla dëddul yow yonent yàlla muhammad anhum walis leen ñoom yéeféeri xatta xiinin ba jamono dikk rek wa absirhum xool leen fa sawfa yubsiruuna ñoom ci seen bopp danañ mujj gis waaw mujj ak seen kéeféer mooy xala ko rek afa bi azabina ndax ci suñ mbugal yastaajiloon la ñuy yàkkamti fa ida nazala bu wàccee suñ mbugal bi saaxatihim ci seen dingëre fa saa a bon na
sabahul munzarin subaay ñuñ waar ñi de mooy mbugal subaay ñuñ waar ñi moo bon ci suba de yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu wàccee xaybar ak waaw lëlub jullit yi mu ne allahu akbar yàlla màgg xaribat xaybaru inna ida nazalna bi saaxati qawmin fa saa sabahul munzarin wa tawalla dëddul anhum walit leen yow yonent yàlla muhammad xata xiinin ba jamono wa absir gisal xaaral rek fa sawfa yubsiruuna waaw danañ gis de subhaana rabbika sell ñeel na sa borom rabbil izzati kay boromuk tedd nga amma yasifuuna ceela danañu ko waaw mellal de borom bi nga xam ne mooy boromuk tedd nga tedd nga gi nga xam ne mooy ak notel gi muy notee waaw képp ku ko weddi walillahi izzat wali rasuli walil muminin wala izza gi nga xam ne mooy kiiraay gi dox ci diggante mbindeefam yi sell na amma yasifuuna walis da danañ ko mellal ci yàlla ci am doom ak lu nu niru wa salaamun jàmm alal mursalina yàlla nekk ci ñun yónni ña walhamdulillahi sant ñeel na yàlla rabbil alamina kay borom bi dee fi nga sant ñeel na ko ndax moom mooy dimbale ñim am ci alak ñi nga xam ne ñoo ko weddi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina saa yu ngeen di jeexal seeni awraat yéen a ngi koy wérda yéen a ngi koy def ci waaw awraadu tariqa Cheikh Tijaani qaddasallahu sirrahu waaye sunna la de ndax hadis ñëw na ne man arada an yaktaala bil mikyaali l awfaa falyakun axira kalaamihi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin képp koo xam ne bëgg ngaa nattee nattuwaay ba gën a mag ci fay yawmal qiyaamati looy wax na ca subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mujj ñu ne yonentu bu parewaan julli wala bu parewaan waaw waxtaan loolu lay wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin man sarrahu an yaktaala bil mikyaali al awfaa min al ajri yawma al qiyamati falyaqul axira majlisihi xiina yuridu an yaquuma subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين